salaamaaleykum sama gars yi siyaara naa leen si loolu nekk bàyyi na nga am jàmm booy na man la coach Seye tey damaa ñëwaat indi thème bu am solo muy lan tey damaa bëggoon a wax lan moo war a nekk suñu peso normal maanaam pourcentage de graisse bi nga xam ne suñu yaram moom la soxla pourcentage de graisse bi nga xam ne suñu yaram moom la soxla nga xam ne buñ ko amee rek dinañ nekk ci suñ poids normal nga xamante si ni yenn feebar yi maanaam du ñu am graisse bu bëri ci suñu yaram nga xamante si ni moo ñuy jox yenn feebar yi ak yeneen bon fi may njëkk a tàmbalee moom mooy damaa bëggoon a expliquer ne góor ak jigéen kenn ku nekk dafa war a am benn pourcent de graisse boo xamante si nii moom la yaramam soxla ndax graisse dafa nekk loo xamante si nii suñu yaram da koo soxla mais nag da cee soxla benn quantité nekkul mu soxla si lu bëri xam li ma la wax am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne xam nga graisse warut a nekk suñu yaram xam nga xamante si nii buñ nekkee ci benn kii de perte graisse dañuy bëgg a perte seen graisse gépp dañuy bëgg a dem ba wow ba ngeer te loolu du yoon surtout jigéen ñi suñu yaram dafa soxla graisse ci lekk dafa soxla graisse tamit graisse goo xamante si ni moom mooy nekk ci suñu yaram yaa ngi comprendre ndaxte ay fonctions yu bëri lu mel ne suñu hormones yi ak yeneen suñu yaram pour mu produire ko pour mu defar ko ci graisse la koy jaarale yaa ngi comprendre moo tax graisse suñu yaram da koo soxla mais nag dafa am lu mu ci soxla tey nag loolu laa ñëwoon pour bëggoon ko expliquer pourcentage de graisse muy góor muy jigéen kenn ku nekk pourcentage de graisse bi nga xamante si nii moom nga war a am bi nga xamante si nii boo ko rombee yaa ngi jege obeso wala maanaam yaa ngi jege maanaam obeso quoi nga xamante si nii peso nga xamante si nii pourcentage bi nga xamante si nii sa yaram moom la war a am bon bu dee góor mi ngi nekk entre 15 à 12 bu dee góor am na sax ndaxte dafa bëri ay débat quoi am na ñu ne maanaam 18 ba 12 am na ñu ne lu ëpp loolu mais normalement moom diggante bi la war a nekk 15 à 12 wala 15 à 12 bu dee góor bu dee jigéen mi ngi nekk 16 à 24% de graisse bi nga xamante ni yaramam moom la soxla bi nga xamante ni bu ko amee mooy am na poids normal yaa ngi comprendre bu dee góor mi ngi nekk 15 à 12 bu dee jigéen mi ngi nekk 16 à 24 ok ndaxte jigéen moom moo gën a soxla graisse moo tax jigéen nekk 16 à 24 ndaxte jigéen xam nga comme que moom day am doom day nàmpal ak yeneen ñoom ñoo gën a soxla graisse pour seen hormones yi ak yeneen moo tax ñoom 16 la à 24 dañ ci bàyyi xel bu baax boo rombee foofu noonu bu dee góor bu rombee 15 yi maanaam bu rombee 15 yi jëm 20-25 kooku mi ngi nekk maanaam mi ngi ëppal poids graisse am mi ngi ëpp si yaramam te loolu mën na ko indi problème te boo xoolee ñun góor ñi suñu yaram fi muy denc graisse gi dafa danger ndax fii la koy denc te fii nii fi la kii yëpp jaar fi la organes yi ak yeneen bu yàggee mën naa fatt fi deret yi ja extra loolu moom mooy indi ay affaire cardiaque yeeg yeneen boo xoolee góor maanaam buy am graisse am fii lay nekk biir bu rëy la bu dee jigéen ci suuf maanaam fi tàmbalee ci ndigg li wàcc foofu la yaramam di ëpp lu muy denc graisse ndax li ma waxoon rek wàllum am doom bi ak wàllum hormone ak yeneen yéen comprendre nañ ci bàyyi xel bu baax góor bu rombee 15 jëm kaw mi ngi ëppal graisse am da ko war a wàññi te bu continuer noonu mën naa dugg obeso lu ñuy wax obeso mooy borom yaram yu ngande yooyu wala mën na ko indil yenn problème wér-gu-yaramam lu mel ne ay diabète ay cholestérol ay cardiaque xam nga bu dee jigéen bu ëppee 24 yi jëm 30 gi yooyu noonu loolu tamit mi ngi ci danse yaa ngi comprendre mi ngi ëppal graisse bi nga xam ne yaramam moom la soxla te loolu mën na ko indil ay problème wér-gu-yaram comme ni ma ko waxee woon ci góor kon nañ ci bàyyi xel di contrôler suñuy poids xam li ma la wax di contrôler suñuy poids pourcent de graisse yi nga xam ne suñu yaram moom la soxla ñuy fexe ba di ko kii quoi ba di ko contrôler xam naa nag booba léegi yaa ngi naan way course nan laa su ma bëggee xam sama pourcent de graisse nan laa koy xamee jëfewul yomb na mooy lan muy bu dee góor boo demee ba tàmbalee gis sa abdominal yi boo ko tàmbalee di gis boo sumee sa yaram gis sa abdominal yi marqué xamal na yow yaa ngi ci kii boobu noonu
yaa ngi ci point boobu comprendre nga yaa ngi ci point boobu ndax lan abdominal ñëpp ko am abdominal pour nga am ko nii pour mu feeñ nii jërul sax dafa ay abdominal comprendre nga ndaxte abdominal ñëpp ko am mais lan moo tax am ñoo xam da nga koy gis am ñoo xam dañu koy gis graisse gi am na ñoo xam ne graisse bu bëri ci seen biir bi moo tax doo gis muscle abdominal yi ndax dafa nekk ci gannaaw graisse gi da ngay xool koo xamante ni dafa ràgg dafa sew amul graisse bu bëri kooku du entraîner abdominal mais bu summi ko da ngay gis abdominal yi marqué ndax lan amul graisse bu bëri graisse boo xam ne moom mooy làq abdominal yi nañ ci bàyyi xel bu dee góor boo tàmbalee di gis abdominal yi boo tàmbalee di entraîner tàmbalee di lekk bu baax tàmbali di def recette et cetera boo tàmbalee di gis abdominal yi rek xam nga sa biir bi tàmbalee masse rek xamal ne yaa ngi jege pourcent boobu nga xam ne sa yaram moom la soxla pourcent de graisse boobu bu dee jigéen moom jërul ngay gis sa abdominal yi mais bu dee sa biir dafa réyoon da nga amoon graisse bu bëri sa biir boo tàmbalee gis ne mi ngi masse rek mi ngi normal mi ngi masse rek xamal ne yaa ngi jege foofu ndax jigéen wërta dem bay gis abdominal yi ndax jigéen wërta perte graisse wërta dem ba ngeer perte graisse bu bëri ba ngeer ndax loolu baaxul mën na koy ay problème hormone ak yeneen ay problème règle ak yeneen moo tax nañ ci bàyyi xam ndax jigéen dafa soxla graisse xam nga pour am doom bi muy am doom nàmpal bi ak yeneen xam nga dafa soxla énergie pour def loolu lépp kon nag jigéen ñi moytu leen loolu boo leen nekkee ci benn période boo xamante ne da ngeen a bëgg a perte tuuti graisse bu leen dem ba ngeer ba bëgg a perte graisse gi ba doo leen dese dara ba nekk taay fi non xam nga optime xam nga fexe leen a am graisse bi nga xamante ni sa yaram moom la soxla muy comme ni ma ko waxee boo demee ba gis ne sa biir bi maase na sa biir bi rëyu yenn rëy yi ak yeneen maase na xam nga attan nga sa bopp oyof nga et cetera xam nga mais bu leen dem bay ndax loolu mën na leen indil ay problème règle wala problème yeneen nañ koy moytu bu baax xam nga voilà mi ngi noonu bu dee góor mi ngi nekk 16 à 12 xam nga 16 à 12 am na sax ñuy romb 12 yi mais ñooñu yeneen kii la quoi xam nga am na ñuy romb 10 yi maanaam 12 yi bu dee jigéen mi ngi nekk entre 16 à 24 xam nga boo rombee 24 yooyu rek yaa ngi ëppal graisse li sa yaram soxla te loolu mën na laa indi ay problème wér-gu-yaram ak yeneen bu dee góor tamit la même chose boo rombee 15 yi jëm ay 20 jëm nangam rek yaa ngi koy ëppal te léegi boo xoolee góor ñu bëri dañuy yor biir ndamoo biir ay sama biir te xamuñu ne ñu ngi ci dansé ñun ñoo gën a garaaw suñu yaram fi muy denc graisse ndax fii la koy denc fii boo xoolee xol bi mi ngi fii xam nga fii la organe yi jaar ak yeneen bu graisse gi bëree fii rek bu yàggee rek ni muy def graisse gi day dugg ci artériel mooy maanaam fi deret gi gaar te bu yàgg mën na koo bloqué loolu mooy indi ay infarcto ak yeneen nañ koy moytu di contrôler suñu poids normal yenn saa yi sax pour nga xam sa poids normal ñu ngi koy kiiw ak maanaam sa njoolaay sa guddaay bu dee yow 1 mètre 80 kon 80 kilos moom moo nekk sa poids normal bu dee 1 mètre 80 kilos bu dee 1 mètre 60 kilos yéen comprendre bu nekk 1 mètre 80 da ngay dind 1 mètre yi nga bàyyi fi 80 yi moo nekk 80 kilos yi mais loolu tamit maanaam scientifique yi ak kii nee nañ loolu tamit nekkul loo xamante si nii lu fonctionné la ndaxte yenn saa yi mën ngaa ëppal sa maanaam mën ngay posé 1 mètre 80 mën ngay maanaam sa guddaay mën naa nekk 1 mètre 80 yi ngay posé 85 kilos mais 85 kilos yooyu mën naa nekk muscle te bu nekkee muscle loolu moo gën ndax suñu yaram suñu maanaam suñu yaram mu am muscle bu doy moom moo gën mu am graisse bu bëri li ci bon moom mooy maanaam nga nekk 1 mètre 80 yooyu wala li ci des nekk graisse loolu moom mooy waral ne sa graisse maanaam graisse bi bëri na ci sa yaram yi te loolu mën na laa indil ay problème nañ ci bàyyi xel baax a baax. bon na mbokk yi loolu moo nekkoon vidéo bi nga xamante ni tey moom laa indi woon pour ñëw expliquer kenn ku nekk sa pourcent de graisse bi nga xamante sa yaram moom la soxla muy góor muy jigéen kon nag mi ngi noonu ñu bàyyi si xel bu baax di contrôler suñu poids xam nga di bañ a ndamoo ay biir ak ay triangle yaram yu ngand ak yooyu danger la da lay indil problème yaa ngi comprendre da lay indil problème ci sa wàllu wér-gu-yaram nañ koy moytu bu baax a baax di contrôler suñu poids di def sport di lekk bu baax xam nga et cetera boo na mbokk yi loolu moo nekk vidéo bu tay bi nga xam ne moom laa leen indiloon ma leen di jox di daje si yenn vidéo di la wax su la vidéo bi neexee nga abonné bu dee abonné woo da nga bës like bi da nga partagé ko yeneen nit mën see jot pour mën a xam nu ñuy sàmme seen wàllum wér-gu-yaram ma leen di jox di daje si yeneen vidéo
ciao nekk leen si jàmm